Njaay jërë ngeen jëf mbas mi xas ne xës ci suñu kaw Vox Populi nee nañu ni mu mel ci réew mi jaadootul yëral xët mu njëkk yéenekaay bi li mu bind moo di joote jàngi yokk ci Covid-19 bi bilan bi ñu am ci ñetti fan yu weesu rek doy na ci firnde ne fanweeri doomi aadama ak benn ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi ndax coronavirus bi maanaam ci gàttal altine ak léegi daanaka bés bu yàlla sàkk coronavirus bi dina jël ci réew mi fukki bakkan ni feebar bi di lawee ci Sénégal it kenn waxalewu ko ne démb rek am nañu ci bilan bi ñaari téeméeri cas coronavirus ak juróom fukk yu yees ñaari comité di ay kuréel l'Observateur nee nañu moom la ñu taxawal ngir ñuy saytu ñàkk yi ñu war a séntu ci réew mi ak bu ñàkk yi yegsee nan la ñuy def ba li ñu bëgg a ñàkk ci askan wi ñu matal ko comité coordination vaccination la tudd comité bu ca nekk ko jiite ak ña ca nekk l'Observateur bindal nañu ko Soleil national nañu lu jëm ci sensibilisation ak préparation technique ñeel opération vaccination yi président national di Macky Sall sant na gouvernement bi ci ñu waajal ko préparer terrain bi ci kaw loolee Soleil national mi ngi ñuy xamal ne danañu ci boole alkaati ak takk der ngir ñu jàpp ci ba lépp tege ci yoon lëkkute jamel ne ko naan ñu xanaa Macky Sall ci kaw ngelaw li lay dóori ñàkkam ne ñu ngi waajal loo xam ne ba léegi gisaguñ ko boole ceekit vaccin yi ñuy wax ak di ko séentu ba fi mu nekk ni kenn xamagul ban xeetu vaccin lay doon xamuñu it kañ la ñu war a tàmbali di ñàkk askan wi professeur Daouda Ndiaye di ñu wax ci xët mu njëkk journal Le Quotidien nañu bu ñu bëggee ñàkk yi dox ci réew mi ni mu waree il faut que dañuy leeralal askan wi lépp ba mu leer ci seen bopp su ko defee ñu mën cee ñu ànd daje ji ci lii Quotidien mi ñu wax ne li ñu fi tàmbali woon mu di fukki fan ak juróom yu nekk am ay ministre yu nekk ci gouvernement bi jàkkaarloo ak i taskatu xibaar ngir waxtaane tolluwaayu réew mi loolee ajandi nañu ko ba jëmmi jamono ndax feebaru coronavirus bi xibaar la bu ñu jëlee ci communiqué bu bàyyeekoo ci Oumar Gueye porte-parole gouvernement bi ak li mu amatul premier ministre l'Observateur nee nañu président de la République Macky Sall mi ngi nas ay pexe ngir régler ko li muy waajal moo di fal ay délégué interministériel ngir ñu jàpp ci liggéeyu gouvernement bi ba mu gën a ñoŋ bu ko defee ki nga xam ne mooy secrétaire général bu présidence de la République yu bari danañ ko wàcc nañu wat source wa docteur Amadou Cissé la xëy di waxtaanal docteur la ci wàllu énergie doo nit ab gëstukat ci wàllu pétrole ak yu ni mel leeral na yu bari ci teeni gaz ya tàkkoon ca Ngajaga sandarma bi faatu ca bassin ba ca Ngajaga ñu naan ko Sakoura Badiane Gaye lu bari ci moom journal Rewmi Quotidien xëy na di ñu ko wax Sud Quotidien moom xëy di ñu wax ci fitna jaam ca Casamance moo ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne kuréelu fupp ga fa nekk mu di waa MFDC li ñu bëgg te di ko sàkk ci gouvernement bi moo di ay négociation maanaam ñu bokk toog waxtaan ngir gindiko ay gindiko yu yaatu ci faux billets yi waa division investigation criminelle jàppoon ci Almadi ñoo ngi ci Libération ubbil journal bi faux billets ya mat nañu ñaari millions yi euro ki jiite woon ki ligg ab doomu Côte d'Ivoire la bu tudd Mohamed Bakayoko nee na enquêteurs yi dafa bëggoon a def social ci Sénégal moo waraloon mu doon defar ay faux billets Libération xamal nañu ne matériel yi ñu doon raxase xaalis bi ca marché bu Tilène la ñu ko jëndee ci unité 4 Parcelles Assainies ga ca Kër Massar luy yéemee fa xew xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk La Tribune benn xale bu jigéen bu toll ci fukkat ak juróom-ñaar maanaam 17 ans moo gis benn waay xàmmee ko xam ne waa ji sàcc la sàcc bi bañ xale bu jigéen bi yoole ko tax mu fekk ko këram taal ko xale bu jigéen bi journal bi nee nañu hôpital la mujje waa ji moom daw dugg mbooy gi ba léegi ñoo ngi koy wër gisuñu ko bu weesoo boobee journal L'Observateur moom it xëy nañu ak beneen xew-xewu jamono bu yéeme benn livreur mu di ñu ñuy tuddee ay cag-cag daf ci am kenn ku ñu naan M Fall benn clientam di commerçant bu nekk marché Sandaga moo ko jox fukki million ak juróom-ñaar ne ko na ko yóbbul Yoff cag-cag bi lëkkaloo ak beneen xaritam bu ñu naan M Ka Ndiaye ngir mu ñëw agressé ko ñu teg seeni dil waaye waa ji di cag-cag bi dafa dem ba ca biir wóolatul xarit bi ko war a agressé tax mu xaaj xaalis bi jël lenn li denc ko bi ñu defee seeni pexe ba waa ji ñëw agressé ko commerçant bi moomoon xaalis bi am xelam tey ci mbir yi demee ca la demee ca brigade de recherche bu fédéral bu porté plainte contre X gendarme yi nekk ci enquête ba gis ne yëfi dil ba la ko feeñal moo di cag-cag bi dañoo gis ne moom ak ki mu ne moo ko agressé déggante nañu téléphone ay yoon boole cekkit cag-cag bi ñu ko agressé gaañuwul fenn xoosuwul xureekuwul ab moto mit dara sikku ci